ahlan wa sahlan wa marhaban bikum loi Amadou Ba numéro 2 bi voté nañu ko démb Le Quotidien mu ko binde di ñu xamal ne loi amnistie bi sans interprétation la maanaam téeméeri lijjanti ak i wax yoo xamante ni xew na démb ci Assemblée nationale mu di ay kàddu yu fa jëm bokk ci ñoom ay bi dafee Aïssata Tall Sall Thierno Alassane Sall ñu yore ñiggi xol ba ne dañuy saisir waa conseil constitutionnel la xewoon démb ci Assemblée nationale enquête yéene kay nañu interprétation la wala manipulation ndax gaañ dañu ne woon dañuy leeral waaye dafa mel ni dañoo mujjee modifier loi bi ki ñu dénk wàllum yoon ci réew mi di Ousmane Diagne L'Info yéene kay nañu moo teewoon ca ndaje ma gaañ nag lañu ko doon gën a sëkkatal moo di lenteur gi xew ci yëf yi maanaam yii xaayu ñu war a jàpp fere ci kangu Macky Sall bi moom Ousmane Diagne ba mu jëlee kàddu nee na yëf yi yeexul lu ñu ciy liggéey rek dañu koy teg ci yoon teg ko ci xereñteef Pastef gi yóbbu yëf yi ci Assemblée nationale ngir topp kaawte fii fi xewoon journal Dakar waa nañu am nañ ci ndam gaañi wata nañu ko ci njiital Amadou Ba mu yóbbu loi bi journal yor nañu dañu yàggatul léegi tey ñi doon bunduxatal ak ñi doon ray ci réew mi ñoom ñëpp yoon dal ci seen kaw nañu ko gaawee la si ne kay nañu gaawaay gi nag demeewul noonu Ousmane Diagne moo ko wax démb ñooñu Pastef yi doon wax ne yoon dafa war a baral liggéey wi gaawal ko Ousmane Diagne nañu dañu ci jël seen temps duñu ci def rek mbirum yaama neex ak taf yëngal la ko tax a jàll réew mi ko tëjee nañu téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn député yoo xamante ne ñoo dëppoo ne loi bi dañu ko war a bàyyi mu jàll moo tax Pastef am ci ndam wax nañ fa itam mbirum Adji Sarr mi nga xam ne am na ñooy sàkku ñu delloo si waat ko ci réew mi arrestation yu waa Pastef sàkku ñu door ko tay ci ñett fan ci weeru avril gi te sax Ousmane Diagne ci point acté ma nga naan du demee noonu il faut que dañuy xoolaat yi fi ci point acté nañu Ousmane Diagne recadré na député yu Pastef yi ca la ñu doon toogee démb ci Assemblée nationale sur soit di carnet di ñu xamal ne camp bu nekk daf doon défendre la mu gëm bokk ci ñoom Amadou Ba borom loi bi li mu gëm moo di crime de sang yi meurtre yi assassinat yi cas de torture yi ñu dund loolee mën su ko ñàkk leeral andi ci loi d'amnistie bi nga xam ne woote nañu ko ba tëggoon ko ci jamonoy Macky Sall gaañi tëggaat ko ba xool nañu ko defee kii fi nekkoon procureur ci jamono di Aliou Ndao nekk itam député jamono ji moom itam nee na loi bi bu ñu koy wax xel yu bari di ci daj waa FDS yi demeewul noonu fa ñu war a njëkkee mooy ki fi nekkoon jiitu réew di Macky Sall ak ki fi nekkoon ministre intérieur ak ñi doon commandé Anta Babacar Ngom borom acte ci mbirum loi bi ne sàkku nañu ñu leeral ñi faatu ñan ñoo leen faat waaye nag mbir yi nañ ko teg ci yoon Pape Abdoulaye Touré mi ñu torturé woon ka xaw tuuti ñu faat ko loolee yëpp soxla nañu yoon leeral ko waaye nag ci sëkkatal ak singili la ñu bëggul ñu defee ci yëf yi amnistie gi génne woon Diomaye ak Sonko ci kaso gi génne xale yu bari ci kaso gi journal Grand Pénal nañu amnistie googu mu ngi ci sous surveillance léegi la ñuy topp moo di interprétative bi Pastef teg nañu ministre de la justice pression ngir mu baral yëf yi xool ñu war a jàpp ak ñu war a tëj jamono ji Walfadjri yéene kay nañu fitu ñu fi jiite woon réew bu toogee itam demeewul noonu rawatina Macky Sall ak Antoine Boun Dionne ñoom ñaar ñi gannaaw tëggub loi bi jamono ji seen fit toogul donte sax Thierno Alassane Sall ma ngay laaj ci loi bi ana lan lañ ci war a ragal moo di Pastef gi nga xam ne dafa bëgg jël loi bi xool ñi muy ciy dóor ak ñi muy baal journal Direct News ni ñu Thierno Alassane Sall loolee lay ragal ndax ñi ko bëgg a tëggaat ci jamono di président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci jamono ñoo négocié woon loi d'amnistie bi ana lan lañ ciy seet ak lan la ñuy seeti daanelee moom Thierno Alassane Sall foofee la Guy Marius Sagna yëkkatee kàddu journal Direct News ni ñu Thierno Alassane Sall Guy Marius Sagna mu ngi laaj ban Thierno Alassane Sall mooy wax xanaa du Thierno Alassane Sall mi nga xam ne ci jamono moo doon rafetlu lu tey mu bëgg koo ñaawlu loi bi adopté nañu ko opposition bi jiñ nañu waa Pastef ay dëmm mais nag adopté nañu ko waaye yëfi yombul Le Témoin yéene kay nañu ci station gu mat sëkk ci la gaañu doon waxtaan mu di Anta Babacar Ngom Tafsir Thioye Thierno Alassane Sall Aliou Ndao ancien procureur Guy Marius Sagna maître Aïssata Tall Sall mi dem banaan gaañe nañu xam ne gënuñ ñoo doon patriote gënuñ ñoo gëm réew mi ne mbirum kaso mu ñuy xalaat amul lu ñu ciy ragal journal L'Évidence yéene kay nañu majorité bi jàllal nañu loi bi ci doole waaye opposition bi ña nga yuuxu naan scandale xew na ci fi ban rupture moo fi nekk ana ban changement Tribune yéene kay moo ko xëy di laaj ne ñu amul benn changement boo xamante ne li Pastef digge woon def nañu ko jamono ji gaañe ci forcing la ñuy wote yi fi ak mbirum yaama neex ñu bari yaakaar ne mbirum singali la ci mbirum FDS yi ak jàpp tëj ko mu neex journal Le Verdict nañu borom dëgg gi nee na du demee noonu Ousmane Diagne ne duñu ko def ci mbirum yaama neex duñu ko def itam ci mbirum xurdabbo yàq yu bari yi ñu fekk ci foyer charité de Cap de Biche ba nekk ci Rufisque jamono ji yàq na xel yu bari yu nekk ci réew mi Libération nañu ay yàq yu fay yàgg yoo xam ne ci jamonoy colonial yi la moo taxit jamono ji ubbi nañ ci blanquette ngir leer yàqu kan la yàqu lan la ak yàqu fan la ndax yàqu nit la mbaa ay yàqu mala la bi nañu bala yegg élément yu commissariat yu Rufisque yi danañu ci am takk bu leer ndax ubbi nañu ci